salaamaaleykum gars yi leen nuyuwaat leen ziar leen jox seen wàccuwaay talax-lax réew mi rakkam jeeg rokkum ji fi mu ne réew mi daa jaxasoo réew mi daa mën dañ fee sotti cuuraayu dëmm billaay waa Pastef fa mën a classé maa ngi jéggalu nag baat bi daa dee wax dëgg yàlla dañoo nekk ci focus nekk ci campagne mu metti néewoon naa leen man xëri satub kocc bi bu ñu demee ba campagne yu ubbi ndeysaan damay talax-laxi rakkam yi ba diwaanu Mboro ak li ko wër village par village buntu kër par buntu kër buntu néeg par buntu néeg gars yi dama leen ni focusons nous ne woon naa leen bu ñu demee ba wuro wa dénkëng waxi mag dem dañ tàlli ku ne xam kii sa baay focusons nous les amis talax-laxi rakkam yi naa ni fonde pale ndeem mën naa ne ci wa jairan ak wa baati man baat bi daa dee maa ngi jéggalu campagne yi daa xaw a metti waaye nag focusons nous encore une fois waaye nag gars yi réew mi lëfa ngi fi dama ni discours yaa ngay talax-lax yi gars yi discours yaa ngay soppiku Baye Mbaye Péex moo raw setub kocc bi man na kànja man na maafe Baye Mbaye Péex soppi nay discours am de dama ni Baye Mbaye Péex soppi nay discours am maanaam ñoom seen bopp kenn ginu leen a xam nguur guy nërmeelu ak a ñoo xam nguur guy nërmeelu Baye Mbaye Péex yow Baye Mbaye Péex de soppi na programme rek barke yow mal xuloo jël basar wolof a ngi de yëfi wolof ma ne yëfi wolof Baye Mbaye Péex de wax dëgg yàlla sa discours bi ma ko déggee man sama buumu tama yi daa bàyyi yee gars yi dañuy dem déglu ji suñu bàyyi Alaaji Mbaye Péex mu sell mi man na kànja man na maafe moom Baye Mbaye Péex damaa bëgg ñu déglu ay kàddu yu démbam soo ko ñëw ci ay kàddu yu teyam parce que nag Baye Mbaye Péex mi lëfa ngi ci Baye Mbaye mii de Péex am nga jàmm dama ni Baye Mbaye am nga jàmm man nga kànja ma dada Baye Mbaye am nga talent tu es très talentueux te Baye Mbaye kat moom du wax ndànk ca kaw lay yuuxu foog ne li muy wax a nekk tax ñun xam nan la trafiquant de personnalité nga maanaam ñun xam nan la maanaam génnu bëy nga muuroo tat dàqoo weñ ñun comprendre lépp on a touché maanaam ñoom seen bopp xam nañ ne nguur gi jeex na pomme du morow new dama ni lii ci bippe politique li waaji naan lii ci bippe politique. lii ma gis akopes. waaw ci bippe politique. bippe politique. boo ñu bakku rek te far ko ñaanal de. kon Sonko. non doomi Njaay moom jàngal. Jomaay mooy Sonko yi Jomaay. Sonko neexut a conférence al de. focusons nous gars yi dañuy dem déglu Baye Alaaji Mbaye Péex ay kàddu yu démbam soog a ñëw ci ay kàddu yu tayam. Amadou Ba maanaam Baye Alaaji Mbaye Péex maanaam moom ay fan ci ginnaaw waxuma lay at waxuma lay weer ay fan ci ginnaaw Baye Alaaji Mbaye Péex maanaam lépp loo wax ci Baye Ali Sène laa la wax de maanaam lépp loo wax lu dul Baye Ali Sène d'accordul Amadou Ba mi ñu tànn def ko candidat APR sax waa Bennoo Bokk Tas Yaakaar sax moom Baye Alaaji Mbaye Péex àndu ca moom daal Macky Sall lay noyyee ndax Macky Sall ci boppam li mu bëgg Macky ko koy defal buñ fàttalikoo sax ay at ci ginnaaw wala ay weer ci ginnaaw am na lu mu doon tabaxloo Macky Sall ci dëkk ba mu dëkk daa bëggoon Macky Sall jox ko xaalis bi mu téye ko ci loxoom tabax ko Macky Sall ni ko loolu mënta nekk xam naa la maanaam lenn moo leen ñor ab dërëm lenn moo leen ñor topp ci ginnaaw doomu aadama yi di leen maral seen num tuddati dama ni di leen maral seeni num tuddati ci wa jairan ak wa baati man ku kurise yaa xam mën a xëri setub kocc bi talax-laxi réew mi rakkam jeeg rokkum ji sénégalais li ñu woote mooy Sonkoy jomaayay Sonko ci wa jairan bokk mi ak wa baati man ku kurise yaa xam shahru ramadan la nekk weeru ko dama ne baal leen maaq yàlla nañu yàlla boole baal ñu teewa koy at yu bari waaye nag li ma jaaxal mooy woor ba pare di fen moom neen def ak yoonu ma ni woor ba pare di fen moom trop c'est trop. Ça c'est vrai. wallaay trop c'est trop. xëy na nga am koor ñu ko nan déglu ustaas rek waaye doy na waar de woor ba pare maanaam doon ko suk mbët fu sedd nga lal ko fa koor yi 2024 nar naa néewi tiyaaba nag neen def ak yoonu Baye Alaaji Mbaye Péex dama ni dañuy teewlu Baye Alaaji Mbaye ay kàddu yu tayam
manan ko bàyyi alaaji mbéex sax bàyyi alaaji mbay peex déggal manan ko bàyyi alaaji mbéex ok gars yi léegi dañuy déglu alaaji mbay peex ay kàddu yu tayam maanaam kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati di def buzz nag Sénégalais yaa ngi koy romandaat gars yi dañuy dem déglu kàddu yooyu daal di ñëwaat. lu koy tee am bu élection amul réew mi génn maa ngi leen si maa subaana constitution jox li wax leen ñu wax constitutionnel ñu génn candidat yi ku leen tëj sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen nañ ko def ku ko def xam réew mi nag kenn moomu leen de borom dëkk boo gis ñu ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba dañ ko ni yaa moom dëkk ba mu deen dafa moom nit ñi yàlla mi leen bind leen moom. yow yaa ngi xam ni non Baye Alaaji Mbay Peex nag lem la moom mi ngi doog a xam ni nit ñi kenn moomu leen Baye Alaaji Mbay ceeb mii xaw ma Baye Alaaji Mbay Peex Baye Alaaji Mbay ceeb sax laa ko war a tuddee maanaam moom mi ngi doog a xam ni sénégalais yi kenn moomu leen Baye Alaaji Mbay Peex mi ngi doog a xam ni ñun ginaaru kenn nenuñu Baye Alaaji Mbay Peex mi ngi doog a xam ni élection yi bu amul wala ñu fommi ko wala ñu jéem lenn lu ko fommi askan wi nan tarax laxi rakkam say ci àdduna bi te kenn du leen téye moom mi ngi doog a xam ni Sonkoy jomaay Sonko Baye Alaaji Mbay Peex mi ngi doog a xam ni Baye Macky Sall jeexal na sénégalais yi moo tax man leen toujours da ngeen yeewu parce que dafa am ñu nekk ci réew mi di ñoddi gaynde te ay muus lañu dafa am ñu nekk ci réew mi di ñoddi gaynde te ay kayaafi lañu ku ñu jekku rek coop la maanaam ay trafiquant de personnalité gëmuñu dara xaalis fen xam na ni frais de parler dootul dugg ndax wax dëgg yàlla Baye Macky Sall jeexal na Baye Alaaji Mbay Peex na nga def ak coono mën a xëri sëtub kocc bi man na kànja man na maafe man xëri pro dama ni yow sa bopp xam nga ni frais de parler dootul dugg ñaata weer ci weer wi ñu nekk Baye Alaaji Mbay Peex jotoo fukki dërëm yu jóge palais ah xëy na moo tax nga sa changé discours ah noonu lay demee de boo bëggee dégg-dëgg maanaam ñoom seen bopp gëmuñu kenn te ku ñu dogal tubay tey ngemb laa ngi lay xaar dañoo doon ay nit ñoo xamante ni maanaam li ñuy ñoddi sax baaxoowul ak ni ñuy dundee muy ngéwal gi maanaam ngéwal gi baaxoowul ak lii ñuy def maanaam bu nee ngéwal gi baaxoowul ak lii ñuy def ngéwal ñëpp xam nañ ni maanaam ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ni maanaam peut-être bu ñàkkoon ci àdduna bi wala ñu ñàkk ci réew mi dina ci bari ñoo xam ni wax dëgg yàlla seeni bagage du dox ndax géwal moom wax dëgg yàlla baax na ci société bi waaye nag du genre géwal yii maanaam du genre géwal yii taxuñu may wax man ñii taxuñu may wax Baye Alaaji Mbay Peex bi wax dëgg yàlla moom mën na kànja mën na maafe xam na ni Macky Sall jeexal na frais de parler dootul dugg frais de parler moom frais de parler aj nañ budget boobu budget frais de parler Macky Sall téenu ko léegi nag quel est le problème toog na ay fan xëy na gisul dara ah mu ne xaaral ndax bul bi daa changé ndax li ñu gis akapes barki Dembo Njaay da leen a jommal te akapes ngeen gis waaye àll baa ngi toj dama ni waa coalition Diomaye président nekk ci Sénégal wërngal këpp village par village laa leen wax de buntu néeg par buntu néeg buntu kër par buntu kër bañu ñu ci ba bët bun saañum ngeer waa kër Baye Ali Seyni nag politique ñu ren dañoo am jot maanaam waa APR yi direct à la but politique ñu ren am nan jot seen temps bari na ci internet bi la nekk lu waaye wax ñu dugg ci ndax jeexal nañ barki démb laa démarré direct ci TikTok bi avant maa nuyoo signalé nañ ma bloqué direct bi waaye démb dama leen a jekku démb dama ne salaamaaleykum gars yi songu direct bi gars yi tapoté live bi mënuñu ca dara moo tax noonu la demee léegi damaa yaakaar ni nervi yi ñu doon recruter ci terrain bi dañ ko mujj bàyyi recruter ay nervi TikTok ay nervi réseaux sociaux am na nag maa leen ko wax bis ni ki tey parce que mënumaa comprendre ak concevoir démarrer direct salaamaaleykum ñu ne ma kamaj barke yow mal xuloo jël basar maanaam non gars yi gaaw man de direct ma lu mat 10 secondes salaamaaleykum laa wax ñu ne ma aj na la suspend di 24 heures
waaye xëri sutub kocc bi mën na kànja mën na maafe dama ne yoonu Bambey dong du yoon gars yi focusons nous ndax Baye Alaaji Mbay Péex mii wax dëgg yàlla lëfa ngi ci moom man loo koy wax mag la mag buur la defal la neex Baye Alaaji Mbay Péex am nga jàmm waaw côté yooyu la de waaye nga bàyyi xel ne ci weeru koor nga nekk sama baat bi daal dee gars yi wax dëgg yàlla dama sonn ndax campagne yi mais nag noonu la waaw talax-laxi rakkam rek fi seeneen naa ne fonde pale ndem mën naa ne lii aw ma ci ay paroles yu may wax parce que Alaaji Mbay Péex segam moo doon xeex ndax Macky Sall démb tey mu dikk naan ko bu fekkee da ngaa yaakaar ne yaa moom réew mi nit ñi kenn moomu leen wax dëgg yàlla mat na Sonkoy Jomaay Sonko